loolu la quoi comme li nga wax ci Fils de Balla ak Thiatou Yoff ay adversaire de taille lañ ak fi ñu toll ci lamb ñoom ñaar. moo tax combat bu neex la boo xamante ni xam naa bu baax damay wax ne tebbi na aas parce que combat la boo xam ni taxawaloon ko yombul woon ci côté Fils de Balla parce que Thiatou Yoff pare woon na. mais ci Fils de Balla la tege woon mais loolu day am souvent ci combat. day am ci combat kii day pare kii du pare wala kii di xaar ñoo xam ne ak loolu. mais daal loo ci mënti dégg rek xamal ne combat bu mag la boo xam ni amateurs yi bëgg nañu bi ñu koy yëgee ci taxaw daal. amateurs yi combat la boo xamante ne nii combat bu ñu bëgg la. ci am combat bi noo ko jàngee. waaw combat boobu de mën naa leen xam naa ni ñi bëggoon mu taxaw bëri na loolu. waaw ndax yàlla dafa dogal nag Fils de Balla man dama naan sax fii mu nekk nii ci làmb du palaasam. ndax tey bëri na tonn yu ñuy coow ci làmb. moo leen freiné. comprendre nga tey nag mu jël làmb joo xamante ne yaakaar naa ne moom xam na fi ko làmb ji mën a yóbbu. waaw ndax tey jël na adversaire boo xamante ne kenn du ne ki mu jël. Poutine lañ ko tuddee. Poutine waaw ndax naqari deret. yaakaar naa nag adversaire bu mel noonu boo ko jëlee. teggi tuuma rek nga war a def. nit ñi ne mën nga wala mënoo. dafa am loo xamante ne il faut nga confirmer ko. te Thiatou Yoff mooy li may wax rek ku ko bëgg a daan di nga teel a tëdd di teel a yeew. waaw ay wax daanu ko de. mbër kaamil la. waaw man dama naan sax amaane defet yi moom arène nationale. lu néew la mais mun naa ne la Fils de Balla moom arène nationale yaakaar naa ne musu fa laal suuf. ngeen moom musu fa laal suuf. comprendre nga mu daan ay champion kon tey bu ñu leen boolee faaw kenn dem faaw kenn xaar waaw mais ci kaw loolu moom yaakaar naa ne liñ ciy xaar ba tax tey ñu boole leen mooy bëre weccoo te yaakaar naa ne gëm naa ne loolu dina am parce que ñoom ñaar ñëpp ay attaquant lañu waaw Thiatou Yoff bu arbitre ne prix mi ngi ci sa kaw Fils de Balla tamit gëm naa ne ñoom ñaar dinañ daje buñ dajee moom di nga gis làmb ju neex waaw. muy combat boo xam ne Thier combat bu neex la Thiatou Yoff ak càmmoñ bi muy vraiment forum di xale bu mën a bëre mais aussi muy bëre tamit ak xale boo xam ne gis nga fi mu jaar ak Fils de Balla neexul deret gis nga fi mu jaar ak génn barki démb. Thiatou Yoff ci ban combat la jógee. Thiatou Yoff mi ngi jógee ci combat am ak Jacob Balde. Si Jacob la jógee. Jacob Balde la mujjee waaw moom aussi neexul deret. Jacob la mujjee daan waaw. combat la boo xam ne doy na waar mais père combat boobu àdduna ñoo ko doon waxtaanee di ko xaar di coow pour mu taxaw muy diggante Fils de Balla ak Thiatou Yoff ci départ bi Thiatou Yoff dafa pare taxaw di xaar Fils de Balla Fils de Balla pareegul ñu dem ba ci biir Fils de Balla pare ba ñaari mbëri war a daje moo tax tey fii ñu waxtaan fii per dama bëgg mu dugal Baye Ndiaye mu indi ci leeral ndax ci combat Fils de Balla Thiatou Yoff ñaari mbëri pare woon nañ ba war a ñëw jël avance présenté wu mais dama déggaat écho ni am na ci benn mbër bu nga xam ne tamit dafa delloo avance ni kat du bëre ci fi mu nekk nii. ci fi ma nekk nii lii ma la wax pour information. ban mbër nga dégg ne moo delloo avance bi Thiatou Yoff lu waral loolu. xam naa nag ñàkkul ne làmb moom da ngay dem ba ci biir am lu ci xew wala nga. yow information boobu foo ko amee. loolu information xam nga père nag ñun moom ñun comme ni nga waxee rek. waaw ñu ngi ci doxee ak ci suuf yi rek di xool. waaw des fois bu ñu déggee rek ba jàngat déggataat li ñu déggat rek mën nañ ko ñemee wax. mais jotoon na jël avance bi. waroon na ñëw pour présenter wu. pour jël avance am mais dañuy déggaat écho ni dem ba ci biir mu ne pareetul pour bëri ak Fils de Balla xamuñu nag ban raison la ko teg ak lu waral lool ba tax na bàyyi daal bu ci mën a indi leeral combat Fils de Balla Thiatou Yoff fan la toll su ko defee ñu mën cee xam lu leer parce que combat ba père combat boobu kooku bàyyi foog mu andi ci ay leeral dafa nekk ay revanche combat boobu noonu parce que soo xoolee Thiatou Yoff dafa dugg école bi Balla Gaye dóor Youssou Ndour bi ànd ak Fils de Balla da ko dóor mu nelaw da ko dóor mu daanu Thiat daa dafal dugg ikiri ñoom Thiatou Yoff jël fa gën bi Yoff bëreeg moom duma ko daan ko kon combat la bu nga xamante ne bi enjeu bi ci nekk ci biir dafa bari àdduna yi ñu ngi koy xaar amateur yi ñu ngi koy waxtaanee ngalawaay nañu waxtaanaat pour mbër mi jël avance bi su ko defee ñu bëri combat bi ndax combat la bu nga xam ne àdduna mi ngi koy xaar combat mais ñu ko combat boobu warul yàqu kooku bàyyi foog mu dugg na bàyyi càmbar non bàyyi mu ngi communication mais loolu foog mu leeral ñu ko waaw Thiatou Yoff waaw na ci lan la parce que du ñàkk pare moo tax bëriwul ak moom parce que mbër du waaj day pare te Thiatou Yoff ko xool xam ne ci entraînement la dëgg guddi ak bëccëg lan moo ko tëddal combat bi lan la dafa ko wax rek moom ci suuf wala dafa gëmatul boppam ou pas waaw na ko bàyyi leer naa ne lamb ju baax la ci Thiatou Yoff Thiatou Yoff bu bàyyi Fils de Balla fan la jëm lamb ju baax la ci moom combat la bu nga xamante ne baax na ci ñaari mbëri parce que soo xool Thiatou Yoff mi ngi ci dynamique de victoire nekk ci ay série de victoire Fils de Balla tamit la même chose combat la boo xam ne ñaar ku ci daan rek mën ngaa déclencher mais combat boobu sax man dama jàpp ne moom rek mënoon na am bisu boppam spécial waaw loolu nag mooy wax ci père waaw li yàq làmb ji mooy kii mooy bëre grand combat maay bëre grand combat wala kii du ma bëre grand combat
ah diggante ama neex ak Talfa. waaw léegi loolu nag maanaam da cee am coow ci biir. ah mais loolu mooy coow li. mais nag mooy bëre waaw journée bëre ci grand combat. loolu am na ci coow li. parce que journée boobu xam nga moo war a nekk au mois de février. moo war a nekk première journée Albourakh. mais nag raay foofu dafa bëgg a dugg tuuti rek. loolu yëpp ci cuune mbër laa ko jàpp. ok ak encadrement ak staff. combat buñ la jox. waaw njugaag raay bëre grand combat yaa caam yéene bëre espace spécial bi ou bien yéene bëre deuxième combat bi. kenn ku nekk sa combat mooy sa grand combat. mooy sa grand combat bien sûr. xam nga importance bi. ñëw ci jour bi. wane fulla wane faayda daan waaw bëre daan loolu mooy affaire waaye du ma bëree kii deuxième combat du ma bëree kii troisième combat kooku wax ju yàqu la nañ bàyyi yooyu. bokk ci course bi bu dee loolu moom attends maa ngi ak Baye Ndiaye parce que lii aussi information bu majeur la allo. allo Baye. Birame ñu ngi lay ziar. mais ñu ngi lay ziar. alhamdulilah ñu ngi la koy delloo bu baax. waaw ñu ngi jéggalu nag dañ la jël te defuñu la signe parce que man information bi mu daanoo sama kaw dafa doon lu ma xaw a bett. waaw parce que xam nga dañu fi déggoon ne depuis démb Caatu Yoof ak Fils de Balla taxaw na. waaw ma jàppoon ne officiel ba boole ko ci programme bi di ko waxtaane mais fii sunu benn invité di Thierno. waaw mu ne dafa yëg ne combat bi dafa yàqu te am na lu ko yàq. ma ne ko nag kon il faut ñu waxtaan ak yow pour mieux savoir. bien sûr. ginnaaw bi ñu la nuyoo ba pare di kontaan ci yow loolu ñu dégg nan la demee ak ndax am na amul. waaw El Hadj Raay maa ngi lay nuyu bu baax a baax di leen ziar. jërëjëf Ndiaye. di nuyu nekk ci plateau bi ñëpp nag Thierno romb na ma léegi sax am na fi ma romb foofu laa nekk. doon waxtaan ak suma xarit yi. c'est vrai combat bi taxawoon na démb ci guddi. xam nga combat bu taxaw nag moom mooy contrat moo koy taxawal ak xaalis. mais amoon nañ accord Fils de Balla ba d'accord ak moom. ma woo Caatu Yoof ba waxtaan ak moom ba d'accord ak moom accord. ñu xëy tey ci suba midi la ñu waroon ñëw pour def seen présentation ba Sénégal yëpp xam ne taxaw na ñu signé seen contrat. ménagère u Caatu Yoof woo ma di Matar Ndiaye. ne ma Caat nee na moom du bëri spécial ak Talfa. ma ne ko ah bon mu ne ma waaw ma yëkkati suma téléphone woo ko ne ko waaw mais Caat li muy dégg nag mu ne ah Mataada li mu wax man maa ko wax. ma ne ko yow li nga rawee Caat li nga rawee Talfa noonu la ama neex rawee. parce que jàpp naa ni ñaari grand combat lay tëgg man mais ñu ma ko tuddee spécial sax mais jàppal ni du spécial grand combat ngay bëree. effectivement. te lamb li koy yàq man jàpp naa ne du ay mooy bëri pour position loolu ci promoteur la dépendre. yow prix bi ñu la fay arrangé na la wala date bi arrangé na la nga waroon kaas mais du problème mu prix du problème mu date ay problème mu position loolu warta mën a yàq lamb ji. ci loolu daal la ñu d'accordul te ragal naa am na ñu ci nekk di waxtaan ak moom. pour convaincre pour mu d'accord. ba ki ma doon waxal léegi bi nga may woo sax ci loolu lañ doon wax. yàlla mën a def fii ak suba wala fii ak guddi sax mu sotti bu ko defee ñu fisale ko pour Sénégal yëpp xam ne combat bi taxaw na quoi. kon da ngeen trouvé woon da ngeen amoon accord boo xamante ni c'était moral mais avance yi jotul woon génnee. waaw parce que démb ci guddi lañ am accord le Fils de Balla magam di ñuy wax papi moo ma woo. ne ma lan moo kale combat bi ma expliqué ko mu ne ma d'accord maa ngi lay rappelé bi ma rappelé ay vers 22h. ne ma léegi c'est bon. ñun d'accord nañ ci principe yi ñu proposé yëpp ma ne ko may ma woo Caatu Yoof bi ma ko woowee Caatu Yoof jot ko wax ko même chose mu ne ma d'accord na bu subaa dinaa ñëw def présentation sama ménager dina ñëw jël ci contrat bi. ak xaalis bi. mais ci suba gi la ma ménager am woo vers 10h informé ne ma ah Caat di jot naa ko mu ngi indi ay benk ñeent nee na lii du bëri ci position boobu ñu ko bëgg a bëri loolu. ma ne ko non loolu du problème bàyyi ma woo ko ci laa ko woo nag mu ne ma wax na dëgg man maa ko wax du ma bëreel spécial. Talfa ma ne ko yow doo xool Talfa. ama neex ngay xool ama neex mi nga xam ne moom ñoom Balla Gaye départandoo ak Modou Lo. ak ñoom Lac de Guiers 2 tey moom bu ko neexoon ne du bëre ak Talfa sax. mais lamb fi mu toll nii dépassé na loolu. effectivement. waaw dépassé naa du ma bëree fii du ma bëree fa ma ne ko seen deux derniers combats yi man maa la tëgg. tey spécial ay spécial nga bëri jàppale grand combat nga bëri bi nga bëri ak Jacob ci biir combat nga bëri ak moom te position bu sori nga nekkoon. bi ngay bëri ak doomu dàngu même chose. mu ne ma bàyyil ma xalaataat ci après daal ci réfléchir la nekk peut-être balaa guddi wala suba jàpp naa ne dina d'accord incha allah. ah incha allah non je crois que loolu man ci sama xalaatu bopp loolu mënul nekk problème. waaw mënul nekk problème parce que tey en réalité bu fekkee ne loolu la rek. pour man loolu mënu ko teree bëre parce que tamit lii booy xool genre tournoi la rek.
genre tournoi la c'est ça. et puis Ndiouga Dia wax na affaire bu am solo nee na mbër yi ku ci nekk sa combat jàppal ne mooy grand combat bi. mooy dëgg sax parce que prix li ñu la fay prix grand combat la. waaw fi ngay bëre ci bis bu mag la. te mbër yi boo ñu leen ñu conseil di leen wax ni loolu Luc Nicolaï def na ko fii raay nga ànd ceeg moom fii stade démb ak amitié. mais c'est vrai c'était le 14 mai 2005. voilà Tafa Gueye bëre fa spécial. Maam Ndiambane bëre na ko fa Xaarim Ndiaye bëre na ko fa Ibou Ndabo bëre na ko fa Bombardier yooyu yëpp ay innovation la rek mais mbir ba tey duñu comprendre quoi. non c'est que daal dama jàpp ne dafa am ñu nekk ci suuf. di jéem a yàq xel mi mais aussi moom fi mu toll ci làmb. ak car macha allah ni mu doone xaleel doon champion làmb am ci moom yaakaar. dafa jaadu sax tey mu bëre ak Fils de Balla man ci peese boppam. waaw tant muy premier combat ak grand combat loolu lamb weesu na foofu léegi. waaw lamb weesu na foofu parce que waxtaan tamit wax dëgg ca la. dëgg la donc tey man maa ngi koy lancer un défi di ko lancer aussi son ménager Matar Ndiaye nekk suñu xarit di nit ku baax. dëgg la di ko wax ne ko na jël combat bi parce que combat la boo xam ne jot nañu ko lancer ñaari mbër yi bëggante nañu. et puis vraiment waxtaan nañ ak promoteur bi trouvé nañu accord je crois que loolu warul mën a nekk problème pour yàqu combat bi. problème mu position la mais du problème mu xaalis du problème mu dara. si ñoom daal la dépendre moom caat sax champion la romb na foofu ñëpp d'accord nañ ne daanaan la et puis moom na liggéey bés a ngi ñëw dina am bés boo xamante ne nii bésu boppam rek lay doon. dëgg la waaw ñu ngi ñaan yàlla daal yàlla sottil ko. jërëjëf waaw di kontaan bu baax ci yow nag di jégalu ci awte bi parce que bett na la. non jërëjëf nga nuyu laaj Ndiouga bu baax. merci mon frère merci beaucoup Baye merci. Ndiouga dégg ngeen li Baye wax Thier. yaakaar naa ne waxtaan wax dëgg ci la loolu warta mën a nekk. raay Modou Lo mi bëre Issa Pouye. gars yi lañ fa nekk naan ko waroo bëree léegi waroo bëree ma ko gis sa grand combat la daan ko. Zallo bëreeg Lac de Guiers jour boobu. daan ko. loolu Zallo keroog ci la bëreeg Lac de Guiers. gis nga ko Modou bëri li ko tëgg. maa ko organisé ma ne ko xoolal tey lii mooy sa grand combat daan ko. mu daan ko ana Issa Pouye ana Modou Lo. yooyu ay xoolal. caatu yow moo war a bañ loolu gars yi nekk sa ginnaaw ñoo lay gëmloo yóbbu la foo xam ne mën nga fa bañ a àgg sax ci xel. yàlla nag ko weesu nag mais gis ne gars yi boo leen toppee. non doo bëre dañ lay daajal ban doo bëre. lankal dama nga liggéeyi. li ma bëggul dégg kay mooy fay nañu Fils de Balla fukki dërëm fay ma ñetti dërëm lank naa. man loolu sax d'accord naa ko. mais du ma bëreel kii gars pourtant loo ko bëreel. wala li ma fay baaxul amul sens wala li ma fay baaxul. mais du ma bëreel kii non loolu ay wax ju yàqu la. des arènes te bëri na spécial moom ak ama neex. waaw spécial la bëri juróom. Bac Seras mu bëri grand combat bi yaakaar naa su ma juumul ak Rombolox. ñoo bëri grand combat bi. comprendre nga mais pour man lépp rek grand combat la. parce que tey boo waajee ànd ak say mbokk ànd ak say supporters ñu wuy si la nga ñëw bëre daan pour man loolu sax mooy grand combat. effectivement. mais maay mujjee bëre ak maay njëkk bëre pour man Caatu Yoff dépassé na foofu ci lamb. non lamb sax moo weesu loolu. waaw lamb moo weesu loolu sax. mais le 14 mai 2005. ci la Moustapha Gueye bëre ak Lac 2. ak Lac de Guiers numéro 1. ci la Mame Diambane. bëre Bombardier. raay dooguma la. Caatu Yoff bu ñu ko newoon stade ba suba na nga fa ñëw. ne Fils de Balla suba na nga ñëw stade ba. ne Talfa bu soir na nga ñëw stade ba. ne Ama nekk bu soir na nga ñëw stade ba. daan na léegi 2 millions ngi nii. Caatu Yoff nii seeraa nga nekk nga njëkk a jël 2 millions yi wala nga mujj a jël ñetti téeméeri ban moo la gën a 2 millions lay dem jëli ci tàgg tàgg bi nañ bàyyi seen caaxaan yooyu nañ dem bëri ji te bu ñu waxantee dëgg ñoom ñëpp nag ama neex mooy seen mag kon donc ama neex ku mu am chance su bëreel rek mën na bëre grand combat grand combat sax dafa amatul mais Issa Pouye daan na Tapha Tine ba pare bëri ko deuxième combat bi mu bëri rong mbala bëreel Tapha Tine deuxième combat bi mu bëri rong mbala boobu Balla Gaye moo bëri digg deuxième combat Issa Pouye deuxième combat am naa combat naa dem exploité ko c'est tout non loolu du dara non caat jëlal avance bi loolu du dara loolu moom du dara pour mën ne amateur loolu la ñuy xaar waaw ñëw xajam def cosaanu làmb li nit ñi di xaar ci yow bëri daan ñibbi loolu daal moo ci ko solo xam naa ne peut-être ay détails la xam nga bëri tamit Thier day am ay ñoo xam ne dañ leen di wër di leen wax yoo xamante ne nii peut-être mën na nekk ay tegtalu tamit làmb ban tegtal mais xam naa ne li wër te wër mooy dina jël combat moo gën da koy jël problème mooy père moom dafa am problème adversaire tey boo amee ku mel ne Fils de Balla jox la ko ci lu nga xam ne ci lu yàggul dara mën ngaa bëre waat ci fin saison bi mais kon da ngay góorgóorlu et puis combat la boo xam ne c'est au mois de février soriwul février la te boo xoolee saison bi ren saison bi gën a gàtt
saison bi ñu nekk la. parce que ndax Coupe d'Afrique li ci ñëw dafa bari Coupe d'Afrique Coupe du monde weeru koor tabaski encore. waaw comme yow boo nekkee xale nekk ndaw am toog ay ci ginnaaw nattagoo yoo xam ne kenn ku ci nekk ñoom ñaar am nga safara soo xam ne ku ci ndaw gile sa morom daan la. mais na ñëw bëri si waay. nañu bëre loolu combat la boo xamante ne nii caatu yoof loolu moom vraiment bu la ko kenn conseillé yow jeune nga espoir nga yaakaaru làmb nga yoof googu ay ndaanaan dañu fa yàgg jóge fa la Alaaji Taala Jaañ dëkkoon Ndëmbaan Caw bu yoof mag ñaa ngi noonu dëkku làmb la Babacar Caw nga woon sax waxaam waaw santan ñi ngi Malick Ñang mu mag nga xam ne moo dajeek Robert ndaanaan yooyu dafa nekk dëkku làmb di dëkku histoire di dëkku ana Malick Ñang waaw Malick Ñang sa taay la yoroon waaw nekk am safara ci làmb ji am ci place mais defal néeg defal naa moo yàq carrière am dama nga bëre ji carrière bi yàggul guddul demal nga bëre ji loolu am ci dama lay conseillé boo xoolee père boo xoolee biir Yoff tey boo xoolee Caatu Yoff mën nañu mooy mbërëm mag biir Yoff effectivement tey li mu fay génn ak tur bi mu fa am amaana ñeneen ñi am nañ ko sax mais par rapport ak tey fi Caatu toll ci biir làmb kon tey bu defee quel combat